salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy déglu ci Darmanko FM di ñu seetaan ci Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di andi rek tey li ñu leen andil mooy nan la ñuy jëlee groupe WhatsApp yóbbu ko Telegram wala nan ngay jëlee say message yi nga xam ne amoon nga ko WhatsApp yóbbu ko Telegram wala say données yi nekkoon ci WhatsApp bi say photo vidéo yi nga ci amoon yëpp nga yóbbu ko ci Telegram nga xam ne doo ci perte dara boo demee na nga ko fa ubbee woon na amee woon WhatsApp ni day ñëwee ci Telegram waaye foofu nag bala ñu ca ñëw dañuy joxe ñun tamit suñu xalaat bu gàtt rek ci coow yi nga xam ne moo fi am fan yi diggante WhatsApp YouTube Facebook yëpp rek ak réseaux sociaux yëpp ñu ci bari nag ci wax ji ni wax ci lu mel ne WhatsApp naan day ñàkk sécurité day partager données yeeg lépp ñu ci bari ñook man rek ñoo ci yem xamuñu ci dara ndax ña nga xam ne ñoo moom WhatsApp wala ñoo moom Facebook wala ñoo moom YouTube la ñuy def waxuñu ko kenn kon nag ñi ci des moom ay xalaat rek lañu yor ak di wax loo xam ne rek maa ngi ñoom a ci yem ñu jàpp ne képp koo xam ne si ne dugg nga ci réseaux sociaux yi nga xam ne am nga compte wala am nga téléphone buy connecté ak internet xam ngeen ne commencement bi bala nga ko ubbi rek da ngay créer compte bi nga créer sa compte nag gis nga ne lépp say données yëpp laaj na la ko jox nga ko ba nga ko joxee nga ci mujj xam moom lu mu koy def fu mu koy dugal ak fu mu koy partager yëpp ñu xamuñu ci dara maanaam lañu ci war daal mooy lan ca war a def rek nañ ci def yem ko ca loolu mooy li gën a am solo mais maanaam da koy dugal feek da koy partager feek da koy def nii ñun ñëpp ñoo nekk ca yem ñoom ñuy defar ñoom waxuñu ci dara ñoom ñuy def la ñuy def waxuñu dara ñoom ñoo yor seen serveur di yor seen i télé seen i internet di def seen i partager lu leen neex tey nag nañ jàpp ne WhatsApp ba mu ubbee ba léegi xam ngeen ne gratuit la nekk ci gratuit leen ko doon doxe kenn mosu cee fay dara léegi nag bu demee ba gis ne moom maanaam liggéey bi muy def voilà wala képp koo xam ne da ngay def sa liggéey da ngay toll bu mu jaage da ngay xawal nag lay gën a jëmale liggéey bi wala lay tax nga am ci dara te it bu leen jàpp leen ne ñoom it ay milliards la ñuy fay ay millions la ñuy fay par année te it kenn fayu leen dara kon nag ñoom it dañuy dem bu mu jaag ñu xool nan lañ war a mën a def pour mën a am it ñoom it luñ ci am lu ci mel ne ay publicité yi ñu ci bëgg a dugal loolu waruñoo déranger ñun parce que ban ci nekkee ba léegi fay ñu dara kon buñ ci bëggee dugal seen i publicité ñoom pour am ci dara pour man loolu waruñoo déranger waaw kon daal loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ñëwaat ci wàllu sécurité bi li ñu wax ne du am sécurité ndax suñu données dañ koy partager yëpp suñu données moom ban ko partager yàggan te it nañ jàpp ne WhatsApp YouTube Facebook ci dëkk bi nga xam ne maanaam fa la maanaam ñu bari ci ñoom lañ ëpp ne ñoo ëpp sécurité muy américains yi juddoo fa maanaam nekk fa tey bu ñu jàpp ne am réew ñi moom réew ma dañuy bàyyi nit ñi rek lu leen neex ñuy def ci seeni application wala seeni serveur déedéet xam ngeen ne réew mu nekk serveur yi fa nekk wala société yi fa nekk xam nañ la ñuy doxal kon nag bu ñu demee ba gis ne li Amérique la sosoo te it boo xoolee ci biir Facebook ci biir YouTube ci biir lépp loo xam ne si mi ngi réseaux sociaux yi ñoom seeni agent ñi ngi ci policiers yi ngi ci lépp a ngi ci soo ko weddee rek def ci loo xam ne si wóoru la da ngay gis ne da ngay daal di daje ak yoon comme ñoom ñi ngi ci biir kon nag maanaam defuñu ba di bàyyi rek nit ñi ñuy def lu leen neex kon it loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne maanaam sécurité bi moom maanaam mooy loolu waaw léegi nag li ci des mooy que ñu bari dañ naa wax naan dañuy jógee WhatsApp dem Signal ndax WhatsApp amatul sécurité waaye nag li ñuy wax fit mooy Signal ñan ñoom moom Signal kan moo xam ku moom Signal ak Signal bu ñu demee lu ñu fay fekk ndax leen ragaloon ba daw fii kon boo demee foog ndax doo ko fekk parce que réseaux sociaux booy dugg rek day laaj say données te données yoon mun ñun buñ xam fu ñu koy dugal kon nag nañ ci def ndànk bu baax a baax te xam ne moom
maanaam niñ koy waxee rek nan def la nga xam ne si moo tax ñoom ñu defar ko buñ ca yemee rek duñ am benn jafe-jafe comme ni ko sama benn jëwriñ di waxee ne réseaux sociaux yi moom maanaam paaka la ak safara rek nee na paaka moom boo xamee la nga koy utiliser rek doo ca gaañ sa bopp moom safara it boo xamee noo koy utiliser rek doo gaañ sa bopp kon nag noonu rek nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam nañ koy utiliser xam fi ni commencé xam fi ni yem loolu buñ ko defee rek ak suñu données yuñ partage yi duñ ne maanaam du métti ci ñun waaye buñ ko rombee it maanaam day métti rek kon ñoo ngi ziar ñëpp di baalu ak ñëpp nag loolu nag message la boo xam ne rek suñu xel mu gàtt la ñu partagé ko ak yéen kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di wax ne yow mi abonné gul tey seetaan canal bi ñoo ngi ñaan nga abonné ndax yeneen vidéo yi bu ñëwee nga mën ci jot kon nag ñu ñëw andil leen nu ni transféré say WhatsApp wala say groupe yóbbu ko Telegram incha allah ba ci kanam. kon mbokk yi ñoo ñëw ak yéen wan leen ni nga xam ne moom la ñuy transféré groupe wala ay vocal wala ay audio maanaam pour yóbbu ko Telegram jële ko WhatsApp yóbbu ko Telegram kon ñu dem ci téléphone bi léegi boo ñëwee fii ci message maanaam ci WhatsApp bi soo cliquer fii WhatsApp day ubbeeku da nga daa dem ci groupe bi nga xam ne moom nga bëgg yóbbu wala gi après nga jël groupe boobu léegi ñu xool ne fii am na groupe bu nu war a kii comme bii nii rajo Darmanko FM bi léegi buñ cliquer day ubbeeku léegi message yi moo nekk ci rajo Darmanko FM léegi nag boo ko bëggee yóbbu ci Telegram da ngay ñëw fii ñu def ñetti tomb yi fii ci kaw soo cliquer day ubbeeku su ubbi ko da ngay wàcc ba fii ñii ci suuf fi ñu bind plus bu fekkee italien la altro lay bind bu fekkee français plus lay bind soo cliquer fii ci plus bi après day ubbeeku su ubbi ko nii dalay wax ne gis nga fii exporter discussion bii ngay ñëw mooy troisième bi soo ko cliquer moom it day ubbeeku su ubbi ko nag dalay laaj ndax maanaam groupe bi ngay transféré ndax da ngaa cee bëgg a boole audio yi ci ne ak message yi ci nekk boobaa nga nekk waaw bu fekkee da nga ko cee bëgg a boole nga ñëw fii bu fekkee bëgg ko ci boole nga cliquer fii mais bu fekkee da nga ko ci bëgg a boole pour mu yóbbaale yëpp après ci bii ngay cliquer soo cliquer gis nga day ubbeeku nii su ubbi ko dalay laaj fan nga ko bëgg a yóbbu nag bu boobaa nga ñëw ne Telegram laa koy yóbbu soo bësee bii mooy Telegram su ñëwee Telegram nag léegi danaan la ndax da nga fee am groupe boo xam ne maanaam da nga koy dugal ci groupe boobu wala da ngaa bëgg créer beneen groupe bu bees comme xam ngeen ne groupe bu dul Darmanko FM nekku fi léegi dañ koy créer benn groupe bu bees su la neexee bu fekkee am nga fi ab groupe comme Darmanko TV bi bu la neexee mën nga boo cliquer da koy yóbbu ci biir boole ko muy nekk benn groupe mais ñun dañ koy créer dal beneen groupe soo demee ci kaw fii fi ñu bind créer groupe soo ko cliquer gis nga da lay ñëw da lay wax nga bind maanaam turu groupe bi ñu def Darmanko FM Darmanko FM soo paree da ngay cliquer fii ci OK bi rek daal di ko yóbbu gis nga da ngay gis ne lay transfert message yi fi nekk foofu yëpp ak fii lay transfert nga xaar mu pare su paree day bind terminé waaw su bindee terminé nga bës fii ci terminé bi ok gis nga léegi maanaam la nekkoon fa lépp ci ay message andi na ko fii gis nga Darmanko FM bi am fi woon groupe te léegi am na fi groupe bu nu tudd groupe bu ci biir Telegram gis nga fi mu toll nii la nekkoon fële lépp andi na la ko fii nga xam ne léegi comme loo ci bëgg a lire rek comme vocal yi wala vidéo yi wala kii yëpp day daal di kii fi mu toll boo ci bës rek après vocal bi day ñëw léegi noonu la ñuy defee maanaam transféré groupe WhatsApp nga yóbbu ko Telegram wala message WhatsApp nga yóbbu ko Telegram léegi nii lay demee ñu fàttali ko ne fii nag moom maanaam moom bu ko transféré nag moom du la andil maanaam photo profil bi mais loolu yow yaa ko ciy def photo profil bi yaa ko ciy defaat bu fekkee da nga bëgg amaan ñeneen ñoo ci dugal ñeneen
ay membre yoo ci bëgg a dugalaat da ngay ñëw fii ajouter de membre bi boo ko cliquer après da lay wax ne après nga dugal ñi nga bëgg ajouter loolu la foofu leen yam. kon lii mooy ni ñuy transférer groupe WhatsApp yóbbu ko Telegram wala say message yi WhatsApp nga yóbbu ko Telegram. kon nii la kon ñoo ngi leen jox rendez-vous ci beneen vidéo incha allah ñuy ñaan yow mi abonné gul nga abonné ndax yeneen vidéo yi ñoo nga mën koo seetaan. kon jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant leen jox rendez-vous ci fan yu néew incha allah.